ñu ngi sant borom bu tedd bi subhanahu wa taala di julli ci yonentam muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. mbokk yi fii ñu nekk suuf la soo xam ne Tuubaa nekk ci biiram yeneen i barab ne fi sunu borom subhanahu wa taala moo ko tànnal sëriñ bi indi ko fi ngir ay gàllankoor yu ko doon gàllankoor te mu war a liggéeyal yàlla. indi ko fi ngir muy jaamu yàlla jaamu gu sell goo xam ne dara du ko rax. sëriñ bi waxal na boppam di ñaan yàlla boromam deele mu ne ko yow sama borom yaa womat sama nos indi ma ci suuf si nga xam ne yaa ma ko tànnal. defar naa fi ñaari kër nag ngir jaamu la ci imaan ak islaam ak ihsaan. bokk ci lam ñaanoon it ba muy taalif téeréem boobu di Matlabul Fawzayni wax ne maa ngi sant sama borom ndax moom ma womat indi ma ci béréb boo xam ne la ma doon gàllankoor lépp fanqal na ma ko. womat na ma jëme ma boppam moom suñu borom ànd ak takkal ma jikko yu baax yépp ginnaaw bu ma musalee ci mbooleem jikko yu ñu gërëmut yi. xëcc na ma jëme ma ci xam-xam yi am njëriñ yépp ak nag jëfandikoo xam-xam yooyu jàng ko ba xam ko waaye di ko jëfe ndax man cee jariñu man cee jariñe. waxit ne béréb bii li tax mu gënal ma fudul moom mooy yéene ju sell ji ma ko sose. dama koy sos dabu jiwuma suufus ay maam yu fi nekkoon démb ma di leen dabu ji bëgg fu ma bàyyi wala fu ma sàmmet taxutoon ndax yooyu sax jàppandi fu woon. waaye nee na li tax ma sos ko daal mooy jaamu yàlla képp moo tax ma sos dëkk bi. jaamu yàlla képp moo tax ma jot ci suuf ci ndigal yàlla laa ci amit ndax moom teyit moo ma ko tànnal. mu ñaan fi boromam ñaan yu bari bokk na ca sama dëkkuwaay bii yàlla na nga ko def muy dëkkuwaay bu ñu barkeel. naa fi des di ab saalik boo xam ne ci lu neex yàlla rek lay nekk waaye di jaamu ko yàlla boo xam ne du ma génn mukk ndigalam. ñaan it ne yàlla na nga ko def muy dëkkuwaay boo xam ne dëkkuwaayu njëgal la dëkkuwaayu njub la dëkkuwaayu xam yàlla la dëkkuwaay bu ñuy amee ngërëmul yàlla la. kon képp ku fi nekk na ne ci lu koy may njëgalu yàlla ne ci lu koy may ak njub ak xam yàlla ak ngërëmul yàlla. na nekk kërug sellal lu fi waay def na sell yàlla rek tax. na nekk kërug dëggu na nekk kërug sàmm koo xam ne ku fi nekk waxuma la lu ñu tere waaye lu lënd sax doo ko def. na nekk kërug sunna koo xam ne sunna su yonent bi alayhi salaam lañ fiy dundal waaye ku bëgg a mucc ci bidaa boo fi ñëwee man cee mucc. na doon kër goo xam ne day des di daara ñu fi xamloo di fi xalaat bu am njëriñ ci diine ak ci àdduna waaye di fi déggee diine gi. ñaanit na nga ko def muy dëkkuwaay boo xam ne dañu fi génn ci ay lëndëm jëm ci ay leer. fu waay nekk mu lëndëm ci moom diineem leeru ko bu dikkee fii ne ci mu leer ci moom waaye yàlla na nga fanqal dëkk bi képp koo xam ne tooñkat la. mbokk yi Serigne Touba de nii la jàpp woon Touba ci lii la ko sose woon muy suuf soo xam ne dañ fiy sóoboo jëm ci yàlla di fi sóobee di sóob ñeneen. di suuf soo xam ne dañ fiy jànge di fi jàngalee. di suuf soo xam ne dañ fiy jubee di fi jubalee. yooyu dong moo fi nangu ku fi nekk ku ne yooyu nga fa war a nekk. kon jaadu na ci képp koo xam ne yaa ngi ci dëkk bi yilife wala ñu yilif la nga jox dëkk bi àqam xam ne lu dul jaamu yàlla fii du barabam bérébu jaamu yàlla rek la ak nag luy dimbale jaam ñi ci mën a jaamu yàlla. kon dana war ci képp koo xam ne njaboot nga yilif ñenn sa yitte ci njaboot gi nga jëmee ko ci yee leen waaye yar leen ba ñu xam xiimay barab bii ndax ñu mën a yayoo taraangay bokk ci waa Touba. Touba mooy waa texe Touba mooy waa mucc mooy waa aljanna waaye nag ay melo la ak i jikko du dëkk ci suuf si rek boo fi nekkee te yoroo jikko jooju it da nga fay nekk waaye bokkoo fi. li am solo nag du nekk waaye mooy bokk fi loolu nag dañ koy def ci njaboot gi yar leen ci. ku fi dikk tilim joo fi andi mën laa fut ba nga set loolu jaadu na ci képp koo xam ne dénk nañ la dara ci dëkk bi nga xam ne am nga ci wàll li tàmbalee ci borom kër ba ci meerub dëkk bi ku ci nekk rek am nga loolu war ci la nga yilif ci fexe ba njaboot gi tegu ci yoon waaye ni sëriñ bëggoon dëkk bi mel ni des di mel noonu ñu fexe ba musal ko ci tilimi bidaa yi musal ko ci ak mbon musal ko ci ak yeewee ko ci ay jikko musal ko ci am po ak i caaxaan musal ko ci bépp jëflante bu dëppoowut ak sharia loolu war teef la ci ñëpp mbokk yi
kenn ku nekk nag na sa responsabilité toll noonu la ci sa warteef toll. loolu lu ñu war a xam la, ndax danañ ñu ko laaj kanam suñu borom bu ëllëgee, danañ ñu ko laaj kanam sëriñ bi ñu ko fàkkaloon indi ñu fi ngir bëgg jaamu yàlla jàpp nañu. te nag kuy dox fi mu nii da nga gis ne bari na ci lu fi borom bañoon, bari na lu taxoon mu jóge fi ngir dabu si fi ngir moytu loola, ay nitam koy def ci dëkk bi di fi sol col ko yoo xam ne dëpp wut ak diine, jikko ju rafet sax gërëmu ko, mbaax gërëmu ko, aada ju rafet gërëmu ko, ay nit di ko sol di fi jaxasoo anam goo xam ne jaaduwul, di fi jëflante yoo xam ne lislaam gërëmu ko, dundin yooyu yoo xam ne ñëpp ci war a jàpp. ndaw ñi di fi dund goo xam ne amul benn njëriñ, ne ci am po ak i caaxaan yoo xam ne du leen jëriñ fii ci àdduna, du leen jëriñ bu àllaaxira, te sànq dañ ci sànq seen dund. nit ñi di leen romb duñ leen wax dara, ku jóg di bëgg a tere sax ñu fexe ba dox sa diggante ak nit ñi, ñaawal say jëf ba mu mel ne li nga doon def amul njëriñ. mbokk yi ak lu mel noonu dara du jàpp. al amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar moom lañ ñu xàmmee ñun jullit ñi. suñu borom nee na loolu moo tax ñu gën. yéenay xeet bi gën ci xeet yi ndax lan da ngeen di digle lu baax tere safaan. bis bu noppee digle lu baax noppee tere safaan nekkatuñ dara. rawatina bërëb bii nga xam ne borom loolu la ko sos woon mosu fee gërëm ab safaan, mosu fee gërëm ab safaan. bëggoon na lépp lu yàlla bëgg ñu ko fi dund, ku fi def lu ñuy tere li lislaam santaane ñu def la ko. loolu la sosu woon dëkk bi. kon loolu képp kuy kilifa ci dëkk bi war ngaa am bàyyi xel loolu, jéem ca yar njaboot gi te musal leen ci caaxaan yi leen di dugal, am po ak yoo xam ne dorog rek la. ñu koy def ñëpp ñi ciy xiir nit ñi dañ leen a bëgg a doroge ba duñ mën a laaj seen i àq, duñ mën a laaj seen i soxla, waaye nuur leen ci ay caaxaan yoo xam ne dañuy fàtte seen i warteef. bu ñuy gimmi day fekk mu faat, ñu sànq seen adduna sànq seen alaxira. te dund gi nag boo ëllëgee suñu borom doon ñu ko laaj. mbokk yi nañu fexe ba jaboot gi fi nekk ku ci yëngutu di yëngu ci lu ko amal njëriñ tey ak boo ëllëgee, ndax ndaw li yées ci moomee ak jot. am na xakim boo xam ne ak jot ak ndawee doon gone amul jot yor dara ci xaalis wala ci alal yàqu rek fësës. mag ñi dañ doon wax ne ndaw du të day raw. ndaw du të waaye day raw. da nga koy teg ci foo xam ne du tala def ab safaan, du tala def safaan, waaye booyal leen amuñ benn warteef luñ leen gàll, dañuy ne ci mbedd mi di boy caaxaankat yeeg wootekat yi boo ni jël leen. am na ñoo xam ne melokaan wi dëkk bi war a mel di dëkkub diine dëkkub njub neexu leen, moo tax saa bu ñu fi déggee ñu def fi luy tegtale diine ñuy ŋàññ di wax. loolu waa dëkk bi ñu war a taw xam ne dëkk bi loolu ko ku fi bëgg a dëkk noonu ngay mel. bu la neexul nag mën ngaa seeti feneen foo xam ne yooyu am na fa, waaye fii moom ak njub ak diine moo fi war a nekk. ku fi nekk loolu nga fa war a nekk. ku loolu jubut ci yow nag am na barab yoo xam ne kenn terewu fa loolu la neex mel boo lëggee suñu borom ngay dajal. waaye fii moom borom daa bëggoon ku fi dugg baax, tab bi raw la fi bëggoon mu nekk fii nekk kërug aljanna. ku fi nekk di dund aljanna boo faatoo am ngërëmul sa borom. loolu nag ñun ñi fi nekk ñoo ci war a jàppale borom, jàppale ko ci njaboot gii nga xam ne ndénkaane yàlla yu ne ci suñuy loxo lañ. buñ leen sàgganee bu ëllëgee danañ ko layoog suñu borom. yàlla na yàlla boole dimbali.